ndawi paré doxol dekk bi bëggatu ñu xaar kenn na mbag yu baax yi gën ni japp ci dekk Ngana gëna feñ yarak diine musu fi jog Ngana degg du fi feñ groupe Ngana Famly jëndal sa carte te ñew bok amnañ suñuy programme bul fa duggal photo sa autorisation mëne bul fa duggal audio amna luma man nga publicité amna location jallale monu du jafé liral suñuy programme jar jaru magi thème du jour dem ci suñu diiné sport animation santé relax tax ak les faux agrès groupe Ngana Famly ndariñ rek fa né xewuñ deureum mu kenn ba liñ bëgg mu né le 6 mars Ngana salé le xewé yo aha wow taxawal Ngana mo leen taxa jox lu jëmale Ngana ci kanam ak kanam yeah ni sont docteur docteur Maja bu len ko faté lu faté carte membre Ngana sal ci kaw le 6 mars